salaamaaleykum sama mbokki patriote yi maa ngi leen di ziar Serigne Assane Mbacké dafa mel ne dafay bëgg a def benn conférence ngir dénoncer yenn taxawaay yi nga xam ne ministre yi tàmbali nañ ko am maanaam wàllu yëg seen bopp. dégg naa ci gis naa ci yenn patriote yi nga xam ne dañoo dëkkee Touba am ñu ci jot a def ay vidéo ku mel ne Ndiaye Touba sama waay la sama nit la mais nag ñun ñi nga xam ne ay patriote lañ surtout ñi dëkkee Touba damaa jàpp ne kuy nite ñoo la war a njëkk a nite ñoo la war a gën a nite tamit bokk na ci ak nite tamit nag nga xàmmee li ñëpp bokk ak li nga moom yow kese. Cheikh Tidiane Dièye bu ñëwee Touba woowul patriote yi wala loolu dañuy war a xool ba xam Cheikh Tidiane Dièye bu ñëwee dafa war a woo patriote yi wala su woowee patriote yi ndax patriote yi kese la war a woo parce que Cheikh Tidiane Dièye fi mu toll du kilif teefu maanaam nekkul ne ay patriote kese la yilif dafa yilif sénégalais yi ñëpp. Ousmane Sonko fi mu toll nii nekkul ne patriote yi kese la yilif dafa yilif sénégalais yi ñëpp te ñun ñoo doon woote rupture. dafa bokkoon ci li nga xam ne Macky Sall doon na ko dox ak nitam yi fu mu jëm ak lu muy def ay nitam dong lay sóoraale ñun nag ñoo woote rupture li ñëpp moom ñëpp jot ci. Cheikh Tidiane Dièye nag ñëpp dañ koo moom fi mu toll nii Ousmane Sonko ñëpp dañ koo moom fi mu toll nii. sëñul dem fenn ne patriote yi kese nañ ko ñëw gàttandu ci wala nañ ko ñëw soutenir wala nañ ñëw ànd ak moom su demoon bay woo sénégalais yëpp la war a woo ci sama xalaat bu gàtt waaw nekkatul Ousmane Sonko ba nga xam ne moo nekkoon ca parti Pastef parce que bu boobaa patriote yi rek la yilif mais fi mu toll ñëpp la yilif ñëpp a bokk ab cër ci moom. ki faral Macky Sall ak man mi nga xam ne damaa faral Ousmane Sonko ca début ba ñoo yam fi mu toll nii ci Ousmane Sonko même cër loolu nag buñ ko xàmmee mbir yi day yomb mais boo ko bëggee doxalee na ko Ousmane Sonko ñoom na ko Macky Sall ñoom doon doxalee mbir mi du dox. sëñ Assane Mbacké nag wax dëgg yàlla waroon naa ràññale ne Ousmane Sonko ma nekkoon ca parti Pastef bokkut ak Ousmane Sonko mii nga xam ne moo nekk premier ministre. bi nga xam ne fal nañ. nu mu tudd Abdourahmane Diouf fal nañ ñeneen ñoo xam ne bokkuñ ci parti bi pourtant ñun ñëpp dañ ko rafetlu waaye xam nañ ne ñii am nañ xam-xam te liñ leen dénk mën nañ ko doxal dañ ko rafetlu donte ñooñu bokkuñ ci parti bi. léegi lan moo tax rek ñun nag ñu bëgg a jagleel suñu bopp daal nañ buñ ñëwee ñun lañ war a waxal buñ ñëwee ñun lañ parce que ñoo bokkoon xeex bi d'accord mais biñ bokkee xeex ba xeex bi sotti sénégalais yëpp a yam ci ñoom ngir yàlla nañ ko xàmmee loolu. xàmmee mbir yi dina la dimbali torop Ousmane Sonko ki àndoon ak Macky Sall ak man mii ñoo ci bokk yam loolu il faut ñu xàmmee ko. wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.